ma xol tar bu mu fenkal mu def ma kenan na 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 di xam waaje don janana lu mu waxoon waaw xaraada la mu naan waaja getti waa faas loola waral ba ma jóg tey man di wente aw taas ma tund fi sax mukk xel di daj ci tiim faas mboolem ku ni fi naw taxul di seen maas ba gox boo mën a dem daafa fe gis ngeen qasida bi waaw bi ko Cheikh Gassama defaree bi ko Cheikh Gassama defaree ba noppi ñu indil ko Serigne Babacar Sy dafa ne ku ko mënoon a fecc di mooy fecc ko Bar Moussa ba gox boo mën a dem loxoy ca kaw ba gox boo mën a dem Omar Fouti kuy moom ci réewi Sodan Mahamd Baba ku doon moom ci géeri Baydan bana fani mi juumoon dëggal na tiijaan rijaal yépp ngir tey di fekk tiijaan toj nga ko tibiriiral ba weesu mbëk naar daani yeemu ci yow nan la Cheikhu Tidiane Sharif bi yaañu raw dafa yombul Cheikhu Tidiane du yaañu raw dafa yombul Cheikhu Tidiane du yaañu raw dafa yombul sagar baax dafa tolloo lagu suñuy mboot alquran di sa cër moom nga lottalay buur nu wax la bés nga taxaw boori waafaañi neg ñanaaw luy dox daa ba yëg ci ay naax bisug keroog ku la gis tabbi aljanay buur yowit sabat ku mu gis tabbi aljanay buur cheikh samay defaray gan xamul sa tolloo raw nga mboolem kuy awliyaawu yaafoor aw Cheikhu Tidiane loxoy jakaw Cheikhu Tidiane loxoy jakaw Cheikhu Tidiane wawaawaay taajul aarif laay way ci réewi Sodan iñaanul soxarul kenn Cheikhu Tidiane sa xamul fakk ceex uy ñoñam du ñeetaan kuy sa taalige buy door a jàpp sab yoon maqaamam walii la yor talii du taaxaan maqaamam walii la yor talii du taaxaan ko maqaamam walii la yor talii du taaxaan def salawra ajulli wajibati teel gannaaw bagalaasim kay liggéey cigteel charti dafa yomb rijaalu samdaan waaju muy di ko sal loola cheikh di tampel waaju muy di ko sal loola cheikh di tampel waaju muy di ko sal loola cheikh di tampel bu dul woon a dama gan lee di naanu way aas mi xëy am li mu am tax mi ngëf mu jëg raas tee nga fent ci mbay yow mii ni sa foo aas
ken demul te ku ñaw la te ter ci yi way tamak samak xiri kat dibul fajak saw mawdok saba iko dar tan na ki mansur mawdok saba iko dar tan na ji mansur male mawdok saba iko dar tan na ji mansur midanul di fine bar mo yag ci mawgor fu bay asma sadem ak turab la ko mom fu de ñone bay as di seydi mansour way da bakhra ki may moy nawe la hay ci kaw abdul aziz rakimay may nawe ci ko tan lo koy ci kaw abdul aziz rakimay may nawe ci ko tan lo koy ci kaw abdul aziz rakimay da bax lo koy jakaw abdul aziz rakimay mayna da bax lo koy jakaw abdul aziz rakimay sa bay da bax lo koy jakaw abdul aziz rakimay mayna wet kumarna abdul aziz rakimay mayna wet kumarna lo koy jakaw abdul aziz rakimay mayna da bax lo koy jakaw abdul aziz rakimay sa bay da bax lo koy jakaw abdul aziz rakimay lo koy jakaw abdul aziz rakimay mayna wet kumarna kam gen da bax mi ma xam moy ngalam ci soda te wuru singalam ay bir bo moy sunu bir abdul aziz fonkul risas mo tindol te te gini ya ca baye ne nek te mo mon habib mini te kit mo ne tene dan sayyid habib mini te kit mo ne tene dan wallahi sayyid habib mini te kit mo ne tene dan wallahi sayyid habib mini te kit mo ne tene dan wallahi sayyid habib mini te kit mo ne tene dan dani wek len mawdo nan du baraka dani wek len mawdo wallahi dani wek Ya Sayyidi Ahmad Tijani Kudum kuduma ngay baram wilaya Sharif Sheikh Tijani Molay tagmay Badrul Ula Fawzul Huna أعني خليفة أحمد والله أصدق ما بكرس اللغوي تكه بدر الأولى حوز المنى أعني خليفة أحمد لخوي تكوى بدر العلا فوز المنى أعني خليفة أحمد يا كاملا واو واو أنوار ولا يا أسرار سبب بكرس لخوي تكوى طلعت لنا شمس الهدى أي كشف الدنيا لمن اهتدى بدر العلا فوز المنى أعني خليفة أحمد يا كاملا واو أنوار والله أسرار ألقى
طيبه بدر زلق يجكه بدر العلا شغت جان اعني خليفه احمد يا كامل والله رفعت له الاعلام صرخا مغربا مخول تار بمو فينقل مدف مكينان ننانا ندي خم واجد جنانا lumu waxon waw xara dal mu nan waje getti wa fas lolo waral bama jog tay man di wente awtas maktum nu fi sax muk xel di da ci tim fas malam ku ni fi no takhul di sen ma ba gox bo man adam da fa fe gis ngeen qasida bi waaw biko cheikh gassama defare biko cheikh gassama defare ba noppi